Hi, the world people. We invite the world people Muslim to come discover the day of Sheikh Ahmad Bamba Khadim Rasul, that the white men who are representing the kingdom of the darkness called Sheikh Ahmad Bamba at Saint Louis Ndar, for stopping the way of the merciful, the Lord One, the biggest God, calling Allah. When Sheikh Ahmad Bamba ends was him, stayed the head leader of the way of God, Al-Islam, and representing our biggest God. Sheikh Ahmad Bamba was going far away to the way of the sea, meeting many kind of difficulties and returning back with the God victory. Thanks a lot, Sheikh Ahmad Bamba. Nous invitons le peuple du monde à venir faire la découverte de la journée du 3 et du 4 dédiée à Cheikh Mohamed Abdoulaye Fall, fils de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ibn Mam Cheikh Ibrahim Fall, qui fut calife de Mam Cheikh Ibrahim Fall, troisième calife après Cheikh Modou Moustapha Fall et Seigne Mortala Fall. Cheikh Abdoulaye Fall Ndar fut le calife de Mam Cheikh Ibrahim Fall. Son fils, à qui on a dédié la journée du 3 et du 4 septembre de cette année-ci 2018, Cheikh Mohamed Abdoulaye Fall Ndar, qui était le père des démunis, qui assistait les gens, qui partageait tout ce qu'il avait avec les gens. L'homme aux multidimensions, Cheikh Mohamed Abdoulaye Fall, fils de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ibn Mam Cheikh Ibrahim Fall, dont son actuel calife, Cheikh Bintou Fall, nous a donné l'ordre de véhiculer les messages concernant la date du 3 dédiée à Cheikh Mohamed Abdoulaye Fall. Nous invitons le peuple du monde à venir passer avec nous à Saint-Louis du Sénégal, qui fut l'ex-capitale du Sénégal, où le blanc qui s'appelait Lamotte, qui a dit à Cheikh Ahmadou Bamba: je vais t'éloigner du Sénégal pour mieux régner dans la paix. Et Cheikh Ahmadou Bamba a répondu: Dieu est au levant comme au couchant du soleil. Et partout où vous pensez, où vous croyez que le bon Dieu n'existe pas, vous vous trompez. Et le blanc a répondu: il ne reste qu'à appliquer la décision du conseil privé et qu'il s'engagera dès demain. C'était le procès verbal numéro 1 et la délibération numéro 6 à Saint-Louis. L'embarquement du bateau, qui fut le 21 septembre 1895. Ce 5 septembre, date à qui Cheikh Ahmadou Bamba, représentant le bon Dieu, le trône de Dieu, où le bon Dieu avait envoyé le Ahl Badr, l'effectif des anges de l'archange de Dieu, qui sont les dirigeants de tous les anges, Ahl Badr, dont Cheikh Ahmadou Bamba a représenté le bon Dieu, et alla vers la destination de Conakry, rentrant dans le bateau nommé ville de Fernambouc. C'est à Conakry qu'il a entendu pour la première fois le nom de Gabon. On l'a amené au Gabon, à Mayomba, où il a passé 5 ans. Cheikh Ahmadou Bamba, qui n'a jamais permis les ennemis à atteindre l'idéal, et son seul but, sa gloire, était le fait de marcher sur les droits chemins de la clarté divine de Dieu. Cheikh Ahmadou Bamba, le serviteur éternel, qui a dit aux Français: n'abusez pas de ma corpulence humaine, je suis le représentant de Dieu sur terre, et chaque génération aura la certitude que je suis venu pour elle. Jamil jiddan wa ta'iban bila adadin ya Cheikh Ahmed al-Bakri ya Khadim Rasul. Haq fil ardi. Cheikh Ahmadou Bamba
mi nga xamante ni ku jëruñu tey mooma moom mi dox suñu digganteeg nasaraan nga xam ne bu doon moom nu la wax nasaraan yi te kon billaay ñëpp tàbbi niiraan yi ndax nasaraan bi mu ñëwee rawaan bi nga xam ne mooy rawaan bay mbëw ci nit mu moy ak rawaan bay màtt nit mu jëw mbaa mu fen ak rawaan bay ŋar ci nit mu rëy ak rawaan bay doyidloo nit moom la ñëw daal di woote yoonu lislaam ñu jaayante Cheikh Rafal ñëw ñeenti fan fukki fan ak juróom-ñaar jébbalu rey rawaan yooyu ci nit ñi jëlee leen nafsul amaat bi suuri yéegee leen nafsul mun maati ba nafsul mug maati ba nafsul mardiyati ba nafsul radiyati ba nafsul kaamilat nafsul kaamilal xaq mar leen ak seen borom rey leen ci yàlla dekk leen ci yàlla jox leen mbóotu xol ma moom la sama borom di wax ci saaru naafiq ya yawma yaqulu munafiquna wal munafiqat lazina amanu unzurna maqtabis nurika khil arjum wala yakun falzuran fadriba bainahum bisurin lahu walal baba lakin fi rahmatillahi wa zari min qabl fazab bu su pen ci penduk tataga bu wacce ba jam ñu jaxle yuxo ba mu dal dañ gis leer manam bisurin muy leeru rambu lahu dana ko ñal walal baba buntu bu muy genné muy mam Cheikh Ibrahim Fall lakin fi ku jaaroon ci buntu ba muy jéblu joxe sa bop jëfëndigal baye tere joxe sa adiya ñu tarbiyel bënn sa bëti xol bobu nga dé ci yalla dekk ci yalla am mbóot ma rahmatullahi da nga am taxe ko muy Sëñ Tuubaa wasaayro ko saar gandoon min xibali ba jébaloon joxe sa bopp fi azabin foo jaar dem safara moom la Sëñ Tuubaa naan xulóob bi man lam yaay bu ne ala wajilin walaay raaxanu maaraam wala baaba mu seere ko ca mbind ma moom Sëñ Tuubaa nga xam ne yeneen bi Badar da daan for saaba ya seen deret yooyu toq ñaddee mu naan lawnu dammi wa riixul miski ndax xam seen deret yi xonq na waaye parfum bu ñaax miski moom lay xeeñ parfum yooyu xeeñ àjjanay tajri salaam xuldi at nit maxwaa ilinam firdawsi ak jannatul ula àjjana jàll dëkkee nga xam ne Sëñ Tuubaa koy tudd ca xasid ak jaalibatal maraaxib naan xat xotta li bédi alifil maxfi yi naa ilal maqamatil ula bi tey muy àjjana ja nga xam ne bi Sëñ Tuubaa sànnee serafal ci mbaq fa la yegg jannatul ula nga xam doo dégg ñu dugg ko ci alxuraan dañ koy junj rek ula googu nga xam ne mooy ula Muhammad di jannatul ula nga xam ne fa la yàlla di dogalee léppam muy dëkkuwaay Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy àjjana ji mujj nga xam ne tey maanaam Sëriñ Tuubaa wax na ne deretu waa Badar yooyu alawnu lawnu dami wari réexul miski wa yonent bi doon wax maanaam moo tolluwaayu daam ji ak deretu waa Badar ñoo tolloo benn doole moo tax mu ne midaadi tadima ayshu ada fi xasawaati man bi faw si sayda midaadi tadima ayshu hada fi xasawaati man bi faw si sayda sama daa moo ngi méngoog doole deretu waa Badar ya yenentu bi daan wax ne xonq na waaye parfum bu ñuy wax misk moom lay xeeñ ñi jarul ñu leen sang jarul ñu leen jullee ndax ba leen jaay si jubee seen deret laal suuf ci lañ doon ay way texe mi daa di tëdduma ay su ada fi xasawaati man bi faw si sayda loolu yi moom mooy dooley mbindum Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy xasida yi moo tax mu ne waj al yàlla dogal na urufi sama benn arab fawxa kullil mursali kawe na yeneen waj al urufi sama benn arab fawxa kullil amal gën naa màgg julli woor na des joxe mun koor aj màgg Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne moo wuti yeneen ya malaaka ya kull ku wàccoon te amoon dara dañoo jël seen may jox ko mu taxañ ko coon wu gàtt moom lay wax taribtoo tari xal xaw mi waxtam ci daa ihi wala xadd xaddal aajaati fii rawdi wal bassi bés bii nga xamante ni ci lañ ko jàppoon yóbbu ba ndam li am nga xam ne ci lañ ko booleeg nag bi ci biir bato bi diggante Conakry jëm Mayumba maanaam bàyyi ko muy ab nagu biifal ñu tooke ko def ci bépp xeetu xam-xam bu ñuul ak effet bu ñuy genre mu jub si ko sëriñ bi daal di koy joxoñ ba mu ko joxoñee maanaam daal di baamtu bayit boobu himma afisal maanihi yox ne anil madafi li kulli abdin xaasi yetlu bu xayril urumu bato bi di riir sëriñ Bamba nga xam booxoon gaynde si bi waa géej gi lépp luy rab day not daat ngir xam ne moom mooy ndonoy suñu borom kun fekkoon di ndonoy sayidina Muhammad rasulullahi sëriñ Tuubaa mi nga xam ne yàllaa ko ne damma ayaati lil ayatillahi allahu daimun lil jinaan lillahi tàppe naa sa dund ak sama dund ba àjjana fu la bëgg si taxee ku la bañ dem sawara borom ajillu lesi naada ani walam yatub shaxaawatun tadum fi mu ko tuub ku xëccoog man dara ci yàlla boo ko tuubal fii ci àdduna ak xam-xam boo mën tam muy bu xërëm wala xam-xam bu leer boo ko tuubal ci aji màgg ci muy suñu borom kun fekkoon sa texee di moo nga ci bind ci ndey téere yi lawul mahfuz te dara du ko dindi ñoo ngi leen di woo ci bésum boobu 5 septembre 2018 dédié à Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar ibnu Cheikh Abdoulaye Fall Ndar fils de maam Cheikh Ibrahima Fall 3e xalif nga ko ñëpp teewee Cheikh Fadilou le soldat missionnaire de Cheikh Abdoulaye Fall Ndar moo doon yëkkati kàddu yi ci ndigalu Serigne Cheikh Bintou Ridwane Fall xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall bi Cheikh Abdoulaye Fall Ndar ci ndigalam Serigne Cheikh Jëmb Fall xalifatu Cheikh Ibrahima Fall ci ndigalu Cheikh Muntaxal Bachir Mbacké mi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul fi tarixatul Muridiyya jërëjëf na ko waa Amérique Atlanta
New York City, Rhode Island na ko ñëpp waaj te ñëw Villeneuve-la-Garenne, Soissons, Nantes na ko waa Napoli waa Cingogna waa Rome na ko ñëpp waaj waa Madrid jàpp Espagne ak àdduna bi yëpp jàpp fii ci Sénégal muy sow jàpp Louga jàpp Ndar ba Pekes jàpp maanaam xeet fépp foo xamante ni ab taalibe nga fa la ab jullit woo nañ la ci bés bi ci ndigal Serigne Cheikh Bintou Fall xalifa Cheikh Modou Ablaye Fall